waaw question boobu li ma ciy wax dinaa ci sawar a wax lool ndaxte tey en tant que ñun ay artistes lañu tey li may njëkk a mettit lu mooy artistes yi dañuy nekk ci art bi di joxe li ñu am ak li ñu amul yëpp benn amuñu soutien kenn dimbaliwu leen tey lépp produit booy génneel sa bopp tey yow yaay cotiser di taqale di daw say propre moyen di dem ay spectacle au lieu que ñu fay la dañ lay neexal te siège ya fa nekk lañ koy loué bâche ya fa nekk lañ koy loué lépp loo xamante ne ni day concerné foofu spectacle pour mu neex dañ ciy def xaalis mais bu dara demul ba dara desul lu artistes yi ñu ne non artistes yi boo leen joxee paas kese sax ñu ñëwal la te bu loon artistes yi dara du sotti mais damay jàpp ne garab gaa nga dëngee ca mbànjaxaan nga muy kilifa yi nga xamante ne nii ñoom ñoo war a gestu artistes yi en 100% gestu wuñu leen primo benn mooy ana lan moo gën a metti tey ngay bégal saw askan di bégal saw askan ba feebar ñëw nga tëdd ñu tànqamlu la ñoom ñoo lay njëkk a tànqamlu bu fekkee junni moo la war a faj wala 25000 moo la war a faj nga tëdd ci lalu hôpital yi duñ la xool duñ la gestu te pourtant soo deewee tey ñoom ku ci nekk yaa fay ñëw di ñoo di grand bubu di louer baas di jënd nag di def loo xamante ne nii kenn santu leen ko ngir puukare àdduna nit ki ne da nga koy dimbali ci ba mu mettee bis bu demee ba yàlla def li gën nga xam ne yow jaam nga woon sabablu nga mais jàpp nga ci mais artistes yi ak grosso modo mooy seetaan nañ leen ba fa seetaan yam man du ma critiquer benn artiste de parce que suñu métier la ñu nekk ci di ko def mais ñi ñuy bégal ak ñi nga xamante ne nii dañ leen a war a jox loo xam ne dafa war a jaar ci ñoom ñëw ci ñun ngir yàlla ak yonente bi lépp lu ñu leen joxati pour artistes yi nañu fexe mu dem ci ñoom. xam nga tey loolu ci ñàkk gëm sa bopp la parce que du ma ne artistes yëpp la mais am na artistes yoo xamante ne nii ñoom bu ma neexee sax ma ne aar bi ñoru leen Sambay Mbayaan moo leen ñor parce que pour yow soo waxee dëgg nit ki mu mere la te fii yàlla moo fi ne ku dul yàlla doo dara gis nga nit mënoo xañ sa moroomu doomu aadama li ko yàlla war a may mais mënoo koo may li ko yàlla nar a xañ mais bu dëgg jotee nga jàkkaarloo ak moom wax ko mu di la dégg mu xam ne carrément góom bii fii lañ koy xoolee def ci alcool soo xoolee tey dañuy wax ministre de la culture mais fan la soutenir artistes yi ci lenn ci dara lañ leen dimbaliwul amul ministre de la culture bu fi mas a jaar da ngaa échec ndax lan ñuy topp sa ginnaaw duñ la wax soxlay artistes yi dañ lay tagg di la gërëm ngir bu ñu wàccee nga jox leen enveloppe gën a mën a xool sa enveloppe bu bopp nag gën a mën a xool ñu nekk ci sa ginnaaw tey sonn ci aar bi loolu moo ëpp solo quoi. xam nga mango boo demee da ngay fekk bi ñor dafa am ku ngësam wadd ak ñor tab bi tey soo xoolee tey aar bi yomb na yomb goo xam ne loolu laay wax sama gars yi dama naan nit da ngay ñëw rek ne damaa bëgg a def théâtre ñu ne la kaay bokk te théâtre da nga koy jàng comme li ngay jàngi jee école CI ba CM2 génne fa dem lycée jóge fa dem université kon foofu la aar bi ne mais nag aar bu fekkee da nga bëgg a toog comme am na boo yoo xamante ne dañuy saagante seen koñ di waxante wax yu ñaaw ñu la see boo yaa ngi yàq xaar demal defi aar kooku yow doo artiste kulun nga parce que kulun artiste du wax lu ko neex du dépassé bu diglewul yeetewul doo dégg mukk ci kàddoo mu wax loo xamante ne du lu lay jëriñ quoi kon gars yi dama ne nañu dem jàngi théâtre parce que théâtre boo ko jàngee xam ko rek ëllëg si biir mën nga cee egg fu kawe sa njot parce que yàlla ci boppam sax moo njëkk a wax ne xam leen ma balaa ngeen maa jaamu kon lépp loo gis lu nekk rek dañ koy jàng quoi macha allah